Serigne Omar Gueye borom assurance. ay dimension ay façon ndax seet bëri na ay yoon ndax nit ki dañ ne boo demee ci ab médecin am jàngoro boo eggee médecin bi lan lay njëkk def ci yow da lay consulter mooy seet allahu akbar léegi nit ki nag boo ñëwee ci moom nga indi sab jàngoro ak jàngoro bu mën a doon wuru laa laal te xool la li sabab jàngoro ga wala li waral jàngoro ga loolu mooy seet allahu akbar seet nag ci la saraar boo ko déggee mooy jëmbi mbirum doomu aadama seet dafa bëri ay façon dëgg la seetu bidiw am na listixaar am na seet yi ñuy seet mooy ramlu am na ñett yëpp tamit dañ koy def dañuy listixaar di xam nit ki dañuy seet léegi jooni jooni di xam nit ki gis léegi waaw dañuy seet tamit ci mbirum bidiw di xam nit ki mbirum bidiw nag boo ko déggee mooy nit ki bu nekkee ci mbir il faut que bala mu caa dugg da ko war a seetlu mooy mbir boo ko tag nga tawat boo ko tag nga tawat boo ñëwee dañuy xool fanaa noo ko baa ñu xool ko léegi xam li waxalal li waral tawat ga wala li ko waral wala li ko sabab ba fekkee tamit dafa am loo ne mbir moo ne di ci yëngu moo xam